ne loolu la bëgg te bëggut leneen suñ boroom nag daal di koy xamal ne ko loola day nag moom ku ko bëgg fi man yooya cër ku ko bëgg ci man fokk nag da nga nangoo yenu loo xam ne ci lu diis loo xam ne say moroom say nawle yenu wuñu ko loolu mooy nattum bii nga xam ne moom la ko boroomam teg te muy natt bu yàgg te muy natt bu diis te muy natt boo xam ne ay melokaan la yor boo xam ne Cheikh Sëriñ Tuubaa nee na benn bu ci nekk faagaagal na ruu waaye benn bu ci nekk di rekki na ngëm salit loo na waaja rekki ngëmam faf bi maana natt yoo xam ne mën nga caa dugg faf cër bi ngay wut waxuma am ko waaye li nga amoon sax ci cëslaayu ngëm yàlla ak dëgër loo ko da nga koy ñàkk moo tax yombut moo tax ñiy wax ci moom di wax ne mi'ataani wa xamsun wa samaanun aaya 285 ci ay nattu suñu borom teg nag ko te benn bokku ci moromam 285 di aayay suuratul baqara nañ moom la ko suñu borom teg ci ay nattu moo tax jafe na waaye sëriñ bi ci boppam ànd ak dëgërloo yàlla wakkilu ci moom doyloo ko wétlikoo ko menn moom te it natt yooyu yëpp it mu ne ko secc wanaasa ko muñ ko ba mu jeex naa leen 1895 ba 1927 ñaata at la 1895 ba 1927 dafa mel ne 32 ans la fanweeri at ak ñett sëriñ bi muy dem ci géej gi ñeent fukki at la am daanaka kon daanaka genn wàllu dundam gi lépp li ci dundam genn wàll gi lépp ay nattu la fanweeri at ak ñett 1895 la siq ak tubaab bi mu génne ko ay bokkam génne ko ay taalibeem génne ko réewam yóbbu ko ci ndox mi ci géej gi coono bu nekk gis na ko tumuraanke bu nekk gis na ko luy faagaagal ruu lu nekk gis na ko luy rékki ngëm lu nekk gis na ko ba loola mat juróom-ñaari at 1902 la dikk ci réew mi 1903 ngan gi ku taalibe yi gane sax jeexagut ñu fa baat ko yóbbuwaat ko gànnaar ca naar ya ca tàngoor wa ca désert ba ci wéetaay ba mu nekk foofu it 1902 1903 ba ci 1907 1907 mu bàyyi koo ci ñu fab ko andi ko ci réew mi mel ne dafa ñibbi si déedéet ñu boot ko ci yéen Jolof nga xam ne balaa nga faa dem bu fi mu nii ci yéen bokk na ci barab yi gën a naqare dem ba fi mu ne nii ku dem ci yéen xam ne ci yéen naqare naa dem ba fi mu ne nii kon waxuñu booba jamono nag te it ñi koy seeti foofa dañuy ñaan autorisation ñu xam lu ñuy dox ak lu ñu ŋàbb diirub 1907 ba ci 1912 lañ ko jëlee foofu ci yéen yóbbu ko njaareem mu ne fa ba 1927 lépp it ñu teg ko ci résidence surveillée koy dem ci moom dañuy xam ku mu ak lu mu fiy wut moom ci boppam du génn njaareem wala bu génnee njaareem autorisation lañ koy may. Tuubaa gi mu gënoon a bëgg a dëkk mësu fee mën a yendu mësu fee mën a fanaan ko tàmbali 1895 ba boobu jamono nga xam ne bi mu wàcceeb liggéey la doog dañ ko dugg indi nag Tuubaa ndax nattu gën naa tar lii waxuma xiifal gi waxuma maral gi waxuma doyadal gi ak jéem koo toroxal jéem a rëcc ngëmam tuutal ko wéetal ko
jéem a fab bakkanam lépp ngi foofu waaye dafa am leneen lu ne ci biir dafa am lu mu jaayanteeg boroomam loo xam ne du ko teppi mukk néewoon naa leen sëriñ bi ci boppam jëmmi képp laaj nasaraan bi dara laaj ko maam tàllal ko loxo ci dara ak lu mu mën a doon ne kooku man ak weddi la ci man xoolal ki nga nekkal diir bu yàgg boobu te doo ko jàmbat saw yaram doo ko jàmbat aajo du doon soxla du doon metit du doon tàng du doon sedd du doon dara nga xam ne yow sañoo koo laaj dara sañoo koo jàmbat dara maddu yadi li xayri zil jalaali indi min addalaali wal iddaali talal ko loxo rek sañ ko waaw ànd ak moom muñ lépp lu yàlla faratal ci moom ci jaamu mu def farata yëpp muñ def sunna yëpp muñ def yi ñu sopp yëpp bàyyiwu ci dara ànd ak moom muñ ci mboolem la suñ borom di xaraamal bàyyi yu xaram yëpp bàyyi yuñ sib yëpp bàyyi yu lënt yëpp waññiku nag muñ ci lépp lu suñ borom di teg ci yaramam ci jëmmam ji ci xeeti metti muy xeeti wopp muy xeeti tàng muy xeeti sedd muy bay ma yu koy matt muy xiif muy mar muy wéet lépp lu ko boroomam teg ci kaw jëmmam ji mu boole ci muñ loolu nga xam ne xeeti muñ yëpp da leen a jeexal yëmut ci sabru da koo jéggi woon dem ci rida rida li ko wutaleeg sabru mooy day metti ngay muñ rida mooy day metti bu yàgg mujj nag li nga ko tàmm tax muy neex nga xam ne léegi yow li ngay muñ léegi da nga koy bànneexoo sa borom lu mu yëkkati lu mu diis nga ne ko na ma dal jaaxaan mu jaar ci sa kaw tax woykat ba ne ko yarda ida jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha bépp natt bu jug rek bu jëm ci kawam rek bu ne ñayi jaaxaan ne ko aywa borom bi jaaral ko ci kawam ni mu ko neexe loola nekk ci moom nag bànneex nga xam ne yow yàlla sa borom daal di la teg nga war koy mettitlu di ko muñ muy naqare ci yow day mujj da nga koy bànneexoo ndax da nga naan gannaaw moo ko neex ma nit neex na ma aywa mu tax woykat ba Musaa Ka naan ko bambaane mooy nama dalub lislaam nama dal mooy likkati muy aywa na ñëw nama dal bambaane mooy nama dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu kon fii la jaar ak boroomam ci nangul ko ci muñ ay tegam waaye lépp ngir bëgg loo xam ne dafa am njëg moo tax nee naa leen bi mu jaaree fii yëpp ba ñëw njaareem ab liggéeyam mat suñ borom defal ko li mu ko defal lépp lu mu wax nañ ko dégg bu baax bokk yi dafa ne nabbahtukum maan ala kaddin lii qabla an ara rida mu abada nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada dafa ne yéen njaboot gi yéen taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku lu bëgg lu baax na ngeen xam ne maa ngi leen di yee ci ngeen na ngaw sonn man mii kat man Ahmadu laata ma gis ngërëmal yàlla man coodoo laa gis ba noppi te sëriñ bi day jekkoon na ci sell ga ak pas-pas ba ak ngëm nga waroon naa tax lu yomb lu baax lu baax lu leen si borom man ko joxe noonu gannaaw yéen a ji rafet na sell ga mate na ko gëm ga mate na ko xanaa lu baax lu ne war na ko mën a am ndax ndab lu ñu defar ba mu set ndab lu ñu waajal ba mel na mu war a mel ni na mu war a mel kooku def ci rek a des te sëñ Tuubaa suñ borom waayoon na ko ci yiw wax na sëñ Bachiru ne ko juróom-ñaari at yi ma def ci géej gi dolli ko wuma ci
genn jaamu yàlla dollikuwuma ci benn pastéef ca na ma meloon mu ne ko kon loo ci dolleeku mu ne ko la ma ca dolleeku sama borom lam ma ca defal yow ma tub la sarair rek moom lay feeñ kon gannaaw sëriñ bi ci boppam mooy ki nga xam ne moom la ndap lu yàlla waajal mu mel ni mu war a mel yemb ngir ñu def ci rek lu baax duy ba mu fees moom ci boppam bañ ko waajalee noona ba noppi laata ñu koy duy nag dafa am fu mu jaar ay jaar-jaar yu méttee métti doog a am lam bëgg kon naka nun ñi nga xam ne suñu dara yembut suñu dara matut suñu njëkk matut suñu sell matut liimaan gi matut sellal gi dara matut ba noppi nga ne nëmax defee nag lu baax lu ne yaa koy am leneen bëgg lu yomb loolu moom waaye Sëriñ Tuubaa du ko def bëgg lu yomb bëgg a yor ci yëf yi te nanguwoo benn coono waaye Sëriñ Tuubaa bay ba mu waaj waaye Sëriñ Tuubaa bay ba mu waaj te xam ne sëriñ bi wan na ko ne ko dara yombul bi ko suñ borom defali lii boo ko defal nag nga xam ne wax na ne bis bi yàlla di feeñal secret yi rek la ñuy xam sama borom li mu ma defal ci sama tukki wi damay wax ne zahir bi rek zahir bi yéen ñëpp ak loo ci waay nekk ndaw góor ak jigéen bu seetloo mbirum Sëriñ Tuubaa di ko fa benn par benn yéen a xam ne Sëriñ Tuubaa mi di ko suñ borom defal def lu ko kenn kooku dafa mel ne bis bu ne day gën a leer bu ñu tegtaloo képp ci weeru safar wi ku mu ci yéen te dëkk ci dëkku taax yi wala dëkku ci dëkku taax yi wala muy dem ak dikk xool weeru safar wii nga xam dafa mel ne Sëriñ Tuubaa mbooleem jaami yàlla yi suñ borom dafa li ne tàggat ñuy nërëmi ngir di waajal bisam bi te loolu kat ñi ko gëm sopp ko ak ñi àndut ak moom ak ñi mu neex ak ñi mu neexut muy waa diine muy waa nguur di waa politique ñoom ñëpp ñu taalibe yi ñoo ci bokk mbir ñoom nag ku ne da ngay dégg muy wax da koy xoolaat ne waa kii moom kañ la commencé mën a waxee nii muy boroom xam-xam buy wax wala kilifa diine guy wax wala nitu politique guy wax daanaka ñoom ñëpp léegi ak taalibe yi ñoo bokk la ñuy wax. loolu ku ko ci jàngat xam ne sëriñ bi te noonu mu def làmmiñ yi noonu yàlla def xol yi tàggati ko jëmm yi ñëpp fëx dafa mel ne tey jii loo dàq lu ne Tuubaa la bëgg a ñëw dama moom xar yi ñuy rendi sax ak nag yëggali mi sax koo ci xar moo ci dàq di ba Tuubaa la may rendi ci dafa mel ni bàyyi may sax fi ne bëgg di ñëw ñu rendi leen ci bisam bii léegi firnde mooy dara yaa ngi fees dell te buñ toogee ba suba ca waxtu wii léppay jeex nga xam ne ku dikk bëggatoo dellu bërëb bay may sax nañ ñaan nañ rendi si fii ku jóg jëm beneen dëkk budul Tuubaa bootul doo àgg ndax bootul doo am oto bu la ci yóbbu Ndakaaru da ngay génn bëgg a liggéey xool mbedd ma gos kenn nga mujj dugg si kër toog et la nga wër see xarat ko lamb doo ko daj ma ne maa ngi Tuubaa nga ne xaar kon ma ñëw dem Tuubaa loolu settant leen ko bu baax ba ci Ila Tuubaa ngay ñuy wax nii xam tey mooy wax ci yoon wu bees bi bàyyi ko Ndakaaru jëm Tuubaa yoon woowu tey jii fu kilifa diine nekk fu kilifa aada nekk fu borom daraja nekk bëggoon nga yoon woowu bàyyi ko ñëw ci sa dëkk bëggoon nga mu jëm si ci yow ana lu ko andi fii Tuubaa kenn andi wu ko fi ku dul Sëriñ Tuubaa ngërëmal yàlla rek ko fi andi wax naa sànq ci ñi mën a waxtaan ne leen lii gën a yéeme mooy kii nga xam ne kii ci nguuram lañ ko def mooy sëñ Macky Sall mii bu fekkoon ne Ila Touba Macky Sall dafa meloon ne Abdoulaye Wade di nërëm di sukk ka raam di tuddoo Serigne Touba naan mooy ëpp sëriñam ba nëbb ko fenn ñëpp xam ne sëriñ bay ëpp sëriñam kon gis nga bu ko defee gars yi lu ñuy wax bu ëllëgee moo xam yenn ti nit diine la moo xam yenn ti politiciens yi dañ naan waaw mi ngi nii fab aali réew mi yóbbu ko jox ko sëriñam la ñuy wax. waaye Serigne Touba bi kon suñu borom naree tàggat jaam yi ñu koy liggéeyal te setal ab deram dafa mujj li gën a siiw ci réew mi mooy waa Touba bëgguñu Macky Sall xaw ma dëgg la am déet nag waaye waa Touba bëgguñu Macky Sall loolu moo siiw mbokki politique yi moom la ñuy wax ñiy wax ci diine moom la ñu ñëpp xam nañ loolu te teewul muy def lii. kon yàlla dafa may bëgg a ragg darab Serigne Touba ne ko daan tàggat ñëpp ñuy xidma ñëpp jëm si ci yow te doo ci taq
ndax moos gannaaw waa Touba ni bëgguñu Macky Sall duñ ko fal kon lii ku ne xam na ne kon andiwul di jox ab sëriñam andiwul di jox ay mbokki taalibeem misaal rek la kon alhamdulilah lii ko suñ borom defal nag te nga xam ne lii mu ko defal liñ gis ci àddina nitu ko Serigne Touba boo ko seetantalee dëgg xam ne wut nag nit ku dul nitu ko Serigne Touba loolu daw xam na ko ma ko xam na ko nit dëkkub Serigne Touba woote na moos dëkk ak bu dul dëkkub Serigne Touba bi maanaam lépp lom tudd nañ ci Serigne Touba ci réew mi ak bitim réew ba Amérique ak Europe lépp luñ tudd Serigne Touba boo ko xoolee xam ne lii wut na ak luñ tudd Serigne Touba pourtant mayam yooyu ko yàlla may lépp nga xam dafa ne zimaamul wara asri adallahi fi yadi wa maa rumtuhu min maliki qaada bi an yi dafa mel ne dafa wax ne mboolem lu yàlla bind nos ko yëpp dayeen sama loxo lu ma ñot di fa yàlla mu ñëw lépp te kat du dara ci liñ si borom li mu ko defal ci baatin ak la mu ko defal bu ëllëgee du ci dara kon kii fokk mu sant waaye nag dégg ngeen état bu sabru muñ tey mi ngi ci état bu sukkur sant mboolem lu ko borom diggoon def na ko te lim ko defal lu ñuy gis du dara ca lam ko dencal kon kii fokk mu sant moo tax moo xoon li zil jalaalil akram al wahaabi man jaada bi zahabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali ada juluusi wala darti xaali lahu alayhi shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami kenn musta wax lu mel noonu nee na ñeel na yàlla mi nga xam mooy boroom gu màgg yàlla mi boroom gu màgg al akram yàlla mi aji tedd ji terale al wahab yàlla mi boroom mi may moom mi nga xam ne moo ma may ma dem te may ma di delsi yàlla moomu sama làmmiñ wi may waxee ak làmmiñ wi may yëgee moo xam damay toog moo xam damay dem ak ci lu ma mën a nekk warlu naa yàlla moomu di ko sant bil aqlaami di bind di ko sant wal qalbi di xalam ci moom di ko sant wal jasadi di jëfloo sama yaram di ko sant wal kalaami di wax di ko sant gannaaw ba mu fabee léppam moom ne lu may yëge ak lu may waxe su may toog ak su may dox cant gi ma koy sant warlu naa ko cant ci bind warlu ko cant ci jëf warlu ko cant ci wax warlu ko cant ci xalaat kon jeexal moom léppam fam na ko def ko cant waaye mu ne taaliba yëpp nañ ñëw sant le ma wax nañ ne moo ko woo jikka wooteel boppam wax ne dafa wax taaliba yi ne leen ngeen sant le ma yàlla bis bii buñ ci àggatee lu waay man li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem wala tàmbale ci gëléem ba ci ganaar lu ci waay man na ko ci def ngir sant le ma yàlla wax nañ ne sëñ Moulay Bousso moo ci jëkk a fab ab gàtt tuur ci deret ndax da koo wax mu dem ca pël ga jël fa aw bëy dikk sëñ bi ne ko ndax mën naa doon xar mu ne ko waa Mbakke mu ne kon def ko xar mu dellu wecc ku ko def ko xar ñu rendi ko digganteem ak sëñ Balla Fally Dieng di magi taalibe yi wax nañ ne ñoom ñoo jëkk a def ay bernde tuur deret ci yoonu Serigne Touba ci màggal gi kon Serigne bi ci bopp moo jëkk a ndax wax nañu da koo digle nit ñi génn naan tëbaskiwaat ma ngi dañ ko wax tëbaskiwaat Serigne Touba neen di bëgguma biddaa ndax tëbaski sunna la sunna Seydina maam Ibrahim la kon tudde leen ko màggal kon alhamdulilahi la mu waxoon ne ganaar ba ci gëléem loola moo indi bernde yii moo indi xéewal yii moo indi lekk yu neex yi ndawal gi ceebi jin yi beñe yi boisson yi nen yi michu yi ak yi àndal yëpp nga xam ne berndel biir yi moom berndey biir yi moom dara manqué tukki ci màggalam gii naka noonu aussi berndey ruu yi ak berndey xol yi yu mel ni yii ñuy wax waaye ñu sant Njaay ni wat seen bopp nag buñ fa bee berndey biir yi ba noppi nag nañ ñëw ci berndey ruu yi ak berndey xol yi ñu boole yëpp nag Sëñ Tuubaa lépp la am kon alhamdulilahi mag ñi fonkoon nañ ko defoon ko sax muy loo xam ne
dañ ciy fitante ndax ñuy wax ne képp ku la ci man bisam bi képp ku la ci man képp ku la ci raw moo lay raw ba faw saa bu ñaar dendi kii di ci def kii di téye ki nga xam ne moo ciy def mooy raw ba faw ku la ci ëpp pastéef ci bisam bi moo lay raw ba faw ndax kat moom dafa rawante gaa yu baax ya la gaa yëpp bëgg te ñenn ñi amuñu njëg ñenn ñi matle wuñu moom mu ne man am naa njëg dem ca ba jeexal kon kooku dafa raw ku daw ba raw nag na nga xam ne cër bañ koy jox ñay rawante jëm ca moom ku jëkk agsi ci moom da nga ca raw sa morom ci cër boobee kon sëñ bi dafa dem ba raw ci li gaa yëpp bëggoon di ko wut ci boroomam ñun ñi ànd ak moom kon nañ rawante ci bisam bii dañ ci rawante ku ci am sa koppar def ci ku ci am saw ñaq def ci ku ci am sa doole def ci du ci waay am bu mu ci ñépplu na ci def te mu gëm ne bisam bii képp ku ciy def ndax suñ borom dafa boole lépp jox ko faye ko mu teg ci wetam ne ñëw leen sant le mais kon ku ko gën a sant ku ko gën a sant le ci cëram boobu na nga xam ne moom kon mu gën laa sant moom mu gën laa sant kon ku ko gën a sant le rek mu gën laa sant ku ko gën a sant le yàlla mu gën laa sant kon alhamdulilahi yéen a ngi ci yoon wi yéen a ngi ci yoon wi ndax at yi sëriñ bi wan leen aw yoon alhamdulilahi fii liñ fi jëfandikoo li ci ëpp ci yéen lay bàyyi ko yéen a ngi indi ndawal ku doy sëkk yéen a ngi indi ay lekk ki naan alhamdulilah di indi ay keppaar yëmu leen ci laxas seen ndigg ñi ngi togg ñi ngi bale ñi ngi raxas ñi ngi jàng alquran ñi ngi tudd yàlla ñi ngi jégalu yàlla borom bi alhamdulilah ñi ngi jokk si nag bokk di ziyaara di ziyaarante di soppante bokk togg di waxtaan di jaamu yàlla alhamdulilah kon yéen a ngi bokk yéen a ngi ci course bi yéen a ngi ci rawante bi ngir gën a am cër ci sëriñ bi kon yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne bu ñu rawante ba pënd ba wur yi ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy jëkk fa moom ñooy ëpp cër fa moom waxtu wi lee mu jot timis gi maa ngi leen di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen àndandoy sëriñ bi te tubaarkàlla mag ak ndaw ñëpp bokk pas-pas am pas-pasub rek ànd ak sëriñ bi rek ànd ak moom ci lépp lu muy digle ànd ak moom ci lépp lu muy tere lépp lu muy bëgg lépp lu muy bañ lépp lu muy liggéeylu alhamdulilah rabbil alamin bisam bi bu dikkee bisub sëriñ bu dikkee gis ngeen ku tëlee la koo xam ne mën a tut waaye nee na bis bii moom duma ko wuute dem ma ne ko sëñ bi sonn nga de mu ne waaw waaye ku di sonn ba fekk si bisub sëriñ Tuubaa bi jar na ko gone nuyu nu ko ci suba mu ne ko ak kañ nga ñëw mu ne ko démb mu ne ko waaw jëkk dikk sax day ak jëkk la jëkk dikk sax ak jëkk la kon ndokk bi yàlla booleeg jëwriñ ju mel nii di ñu wan aw yoon yàlla na fi yàgg lool te suñ borom bàyyi ko am xelam mu yàgg ñoo teete ñu ci yàgg dox ci gannaawam ñu ngi leen di gërëm bu baax ndax jotaay bi yéen a ko sabablu te it sabablu aw yiw la rek sabablu aw yiw la sabablu aw yiw la waxtu nekk gannaaw xam naa ne wax ngeen gannaaw lépp mat na benday biir yi dara manqué wu ci nga ne xaaral nag nañ ci booy nag li ci des ba njaayeen ji xam ne suñ toomam lépp la am waaw lépp la am waaw yi mu am yëpp nag yàlla nañ duyel ba mu doy sëkk waxtu bi mi ngi jot maa ngi léegi fàttaliwaat woowoon nañ leen ci kër ga seeni jëwriñ wax leen ne liggéeyu sëriñ boobu di ak këram gi bëgg nañ koo yeesalaat neewoon nañ leen buñ màggalee ba ñëpp daañu ci jëm kon incha allah nag ñëpp bàyyi xel incha allah jàpp na seen bu njëkk bii sa ci màggal gi daañu ci daal jàpp bis su ko defee ñu sóobu ci liggéey ba rek te ngeen xam ne rek wuuti wut ak lii wuuti wut ak bis bi sëriñ Tuubaa wuuti wut ak liggéey bi sëriñ Tuubaa lu ca waay duggee it incha allahu noona nga cay toll la ma waxoon ni mu ne leen suñ borom dafa wax ne foo ma toll la fa lu ma la jaral nga jaral ma loolu muy mbirum sëriñ Tuubaa mi fa mu toll yàlla moom la ko yàlla toll ba ñëpp gis ko naka noonu hakaza la ko boroomam jaral moo tax boroomam it sëriñ Tuubaa jaral ko lii lépp kon incha ngeen waayal ko bu baax lu ci waay man mu def ko te yàlla rek tax kon maa ngi yem foofu di gërëm Nour TV macha allah
alhamdulilah ak yéen ñi ak équipe bi yëpp waa daayira bi góor yi jigéen ñi fii gis naa ne ñëpp a ngi ci course bi kenn taxawut xam ne ku yaa ngi jéem a raw sa morom yal na suñu borom def nun ñëpp ñu raw ci zahir ak ci batin di jég lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. mbokk yi xanaa léegi nag dañuy ànd ak yéen ci guddi màggal Touba gi nga xamante ni kuréelu Taysiroul Assir bu daara Serigne Mor Diop amoon nañ fa ay njàngum xasida gu am solo ba ñu noppee Serigne Moustapha Diop def na fi tamit waxtaan wu am solo incha allah lépp rek dinañ ci am ay extrait yu leen ci indil tegal leen ko seen chaîne YouTube Nour TV waaye tamit Serigne Abdou Fatah Fall Kawin jànkor xasida yi tamit teewoon na ci guddi gi jàng fa xasida yu am solo. suñu noppee ci loolu rek incha allah dinañ yegg si ñaan gi nga xamante ni Serigne Ahmadou Khayri Diop moom moo ko doon def jàng xatmul Quran ngir rek tëjee ko màggal gi nga xamante ni lépp mat na daal di yeewi gan yee ba déwén incha الآيات نور البلاد
ثم
لبست ما كان يلبس بدوني دنيا وأخرى الذي ترتمي رقبايا حتى المقوس بداحة مخلصة واكتب غالك يا ربي قلوبايا واجب بيتك لي حزا أكون به حتى عزيزا وخلد عنك خطبايا